asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boo leenu defal tawfiq. mbokki jullit yi képp koo xam ne ab jullit nga am nga lu la naqari ci sab xol ci kàddu yi nga xamante ne benn waay buñ naan Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko ci ab télé ci réew mi ci weeru koor nga xam ne mooy weer wi nga xam ne moom lay dàkk at mu ne ngir màbb lislaam, ngir agressé jullit ñi ci seen pas-pas, ngir weddi wax yàlla, weddi wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd kook ñeme yàlla gu mat sëkk. waaye loolu teewul saa su ne ñu koy dalal ci télé yi muy wër di wax luy màbb lislaam te kenn du ne ko bët bii sa bët bii suufa ngi ci. te it télé yooyee continuer di ko dalal muy màbb lislaam di agressé pas-pasu jullit ñi saa su ne muy wax. waaye tey mu daal di attaqué benn ci source l'islam yi nga xamante ne alquran l'islam dafa am ñaari source muy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen source bu l'islam am ci ñaari source yi lay dellu waxi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunna moom la Ahmed Khalifa Niass màbbal. te bu ko màbbalee l'islam màbb na, mooy màbb na l'islam. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla wàccee ci moom alquran mu di ko leeral ci ay waxam, di ko leeral ci ay jëfam, di ko leeral sax ci ñu wax wala mu jëf mu bacca. bu ko ca bàyyee loola day sax, bu ko teree loola dootu sax, l'islam da koy tere. kon leeral googu mu doon leeral alquran ci buntu yooyu moom la Ahmed Khalifa Niass ñëw daan ne loolee dara du ca dëgg. téere yi gën a wér yi làmboo waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jëfam ak i melokaanam ak lam doon saxal nit ñi du ko def ak la nit ñi doon def mu dàq ko, loolee lépp téere yi nga xam ne ñoo gën a wér làmboo ko, téere yooyee la Ahmed Khalifa Niass ne dara lu wér newu ca, lépp ak neen la ci waxin woo xamante ne wu ñàkki teggin la woo xam ne bëgguma koo sax baamu. mu ne yilimaan yooyee nga xamante ne ay yilimaan lañ ci lislaam, ragal yàlla, am xam-xam, xeet wi seedal leen ko, te ka ca ji ku mel ne al imaamul Buxaari, ku mel ne al imaam Muslim, nga xam ne seen ñaari téere yooyu mooy ñaari téere yi gën a wér yi làmboo waxi yonent yàlla muhammad ak sunnaam. mu ne téere yooyee la ca nekk lépp dara du ca dëgg, te ñoom yilimaan yooyee taalif téere yooyee ay waxkati lu dul dëgg lañ ci waxin woo xamante ne moo gën a ñàkk teggin wi may wax. kon kii ana la fan la ñu jëmee? ban agression ci pas-pasu jullit ñi moo gën a rëy bii? gan tooñ moo gën a màgg gii? gan màbb lislaam moo gën a rëy màbb lislaam gii? ndax source bi nga xam ne mooy sunna, su fekkente ne màbb nga ko ci diine ji mooy màbb nga diine ji. yàlla dafa wax ci alquran ne ku topp yonent bi topp nga yàlla. waaye foofu da nga fay dégg ne kon ku ko moyit mooy nga yàlla. te munoo topp sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xamoo sunnaam. munoo topp yàlla te xamoo sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. munoo dégg alquran xam ko te delluwoo ci sunna ji nga xamante ne moom la yonent bi doon leerale alquranul karim. mbokk yi tey yàlla nee na nañ jug taxawal julli. bu fekkente ne Ahmed Khalifa Niass lii mu wax nit da cee sukkandiku, fi nga naan allahu akbar di kàbbar ngir kàbbaru armal di julli, ba fi nga naan assalaamu aleykum, noo koy defee lu tax sax ngay ñëw naan di julli naan allahu akbar? loolu foo koy jëlee ci alquran? ci sunna la sax. Ahmed Khalifa Niass ñëw ne sunna soosu dara du ca dëgg. ña ko toxal waxkati lu dul dëgg lañ, te ñooy yilimaani lislaam, ñooñu toxalal sunna muy rogalaat ba yegsi ci ñun tey. ñu xam nan la ñuy jaamoo yàlla, teg ko ci basira, mooy xam-xam bu wér bu wóor bu leer, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak i sahabaam. mu ñëw nañu wan leen gannaaw loolu, kooku mooy màbbal na lislaam. kon moom fu mu yëkkatee kàddoom ma ngay màbbal lislaam. tey mu ñëw nag màbbal ko ci façon boo xamante ne sunna la éliminé, ne téeméeri xadis képp moo ca wér. téeméeri xadis yooyu wér yan la? ñan ñoo ko soloo? lu tax mu wér? ana lan moo tax yeneen ya ca des wérul? du la andil lu mel noonu. moom li ko yitteel rek mooy mu sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen pas-pas, màbb lislaam, te dara du yëngu. mbokk yi lii daa war a jeex ci réew mi. jullit ñépp tey am nañ responsabilité seen kanamu boroom ngir ñu taxaw ci kanamu waa ji.
mu tuub goo xamante ne gu bir la comme nim jalgatee ak yàlla màbb lislaam agressé jullit ji seen pas-pas ci def ko ci defin wu bir. waaye ñëpp war nañoo taxaw ci kanam Walfadjri itam nga xam ne fa la waxee kaddu yu juunu yi ñu wubbil ko seen antenne te at mu ne ñu wubbil ko ak yeneen média yi nga xamante ne ñoo mel ne moom nga xam ne weguñu jullit ñi xamuñu li nga xamante ne mooy gëdd l'islam ñu ñëw di ko dalal muy màbb l'islam benn pièce par pièce ñu bàyyi ko noonu. jullit ñi dañoo war a taxaw jël seeni responsabilité waaye ñi ngi ci interpellé ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi yàlla dénk leen nguur yàlla dogal ki jiite réew mi di jullit bu dul woonub jullit sax danañ ko interpellé ngir mu jàpp ci loxo kii balaa fitna taxaw ndax diiney lislaam du ñu nangu kenn di taxaw di ko agressé di jalgati ak yàlla di màbb pas-pasu lislaam di màbb pas-pasu jullit ñi ñu toog di ko seetaan kon nañu jóg jàpp ci loxoom balay fitna di taxaw ndax kët ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dénk responsabilité boobu. bërki dem boo njaay la nit toog ci Walfadjri gi wax ci chrétiens yi loo xamante ne dëgg la ñooña taxaw ñaawlu loola Walfadjri dellu gannaaw ka ko waxoon dellu gannaaw te lam waxoon dëgg la. tey ngóor si ñëw wax loo xamante ne ci lislaam ak jullit ñi du dëgg ñépp xam ne du dëgg muy loo xamante ne day màbb diine lislaam ca fondement ba dara du ca des ba pare ñépp toog tal togge seeni tànk di ko seetaan loolu du am. jullit ñi nañ jël seeni responsabilité kii dana taxaw tuubaat tuub goo xamante ne gu bir la ci lii nga xamante ne wax na ko muy lu joonu moom fu mu ñu jëmee. naka noonu Walfadjri war nañoo taxaw tuub dellu gannaaw ci kàddu yooyu woo ko mu ñëwaat wax ndaxte dañoo agressé pas-pasu jullit ñi màbb lislaam ci seen antenne ñoom. Ahmed Khalifa Niass bu ñëwee nañu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wéru ci lu dul téeméeri xadis yooyu na mu wéree nan la ko wérele ak nan la wéré di lee la ca des ci loo xamante ne tegewul ci xam-xam duñ ci sax ñëw. waaw moom fan la ñu jëmee kon ci yan téere la ñu bëgg a delloo ci ban xam-xam la ñu bëgg a delloo ci yan nit la ñu bëgg a delloo bu fekkente ne yilimaani lislaam yi saytu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu doon leerale diiney lislaam moom la ñëw màbbu kon fu mu ñu bëgg a delloo mooy xanaa ci ak ceddo xanaa ci topp bànneex xanaa ci weddi yàlla akub yonentam la ñu bëgg a yóbbu xanaa ci yóbbuñu ci ak réer goo xamante ne fa muy mujj nit ki mooy safaan yàlla ñu ci yàlla musal. loolu jullit ñi waruñoo taxaw di ko seetaan kon mbokki jullit yi na ñëpp taxaw ngir lii ñu saafara ko daar ni mu gën a gaawee. mbokk yi kenn ci boroom xam-xami réew mi ñi nga xamante ne ñooy mag ñi fi ne woon am na ay taalif ay téere yu ñu taalif téere yooyu ay téere la yu aju ci ay xam-xam yu fasantikoo yu wuute ndax Ahmed Khalifa Niass ñeme woon bu taxawoon ne diw sàngam mi ak diw sàngam mi ak diw sàngam mi wàññi leen ñoom mag ñooñu ñëpp ne seen téere yooyu ñu taalif dara du ci dëgg bu boobaa tey nan la jullit ñi di réagir ci réew mi ban taxawaay la ñuy am bu boobaa kon bu doon loolu la wax ci li nga xam ne mag ñi ñoo ko bind ñi ne woon ci réew mi bu boobaa kon tey kenn du dégg ñëpp jóg nañ mu wax loolu nag ci sëriñ ñi mag ñi ca delluwaay ya nga xam ne moom ñoom la mag ñi doon dellu di jël wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax joojee yonent bi wax dara du ci dëgg ña ko toxal waxkati lu dul dëgg lañ ñëpp tal togge seeni tànk mel ne dara xewul mu mel ne kon la sëriñ ba doon wax naan ku dee am na ku la jooy bam des diine yàlla ji moom de buñ ko nappaajee maate ko du tax kenn taxaw di ko jooy kon nun day amuñu doole amuñu kàttan amuñu sañ-sañ agressé nañ sunu pas-pas comme niñ agressé pas-pasu jullit ñëpp màbb nañ diiney lislaam te ki ko def mooy Ahmed Khalifa Niass li nga xamante ne moom lanu man mooy taxaw dénoncé ko taxaw naqarlu ko fàttali jullit ñi ngir taxawaay bi ñu war a taxaw bu fekkente ne agressé nañ seen diine te kii nga xamante ne ci màbb diine ji la dëkk saa yu weeru koor ñëwee mu def ko occasion dem plateau bu ne mu toog fa màbb l'islam principe bi l'islam yi nga xamante ne moo gën a sax moo gën a wér jullit ñi booloo ci mu taxaw maate ko nappaaje ko daal di koy daaneel ci suuf loolu mu ciy sax continuer ci di def ba kañ kon nañ jàpp ci loxoom balay fitna di taxaw dafa war a taxaw tuub goo xam ne gu bir la comme ni mu jalgatee gu bir
wal fajri itam ak yeneen média yi nga xamante ne ñoo koy invité muy toog di wax. mel na mbokk mi ngi may déey ne ma day daganal it ñaari sœur nit ki mën na leen a takk ci jenn jamono boole leen te loolu alquran bi sarixil ibara tere ko. kon loolee mbokk mi wax te du ma ko weddi fee gisuma lu wuuteeg loolu du nu bett ci moom ndax ku sañ a taxaw ne buuru Arabie Saoudite nee na moo taxaw te loolu mu wax du dëgg. mu ne buuru Arabie Saoudite moo éliminé lu mat 600,000 ci ay xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël te téeméer rek yee ca des yëpp mu sànni ko. buuru Arabie Saoudite moom la yàlla yónni ci ñun bu doon li mu wax dëgg la moom la yàlla yónni ci ñun ba moo ñuy tànnal xadiis yu ñuy jëfe ak yu ñu dul jëfe. xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña koy saytu nañ ko yàgg na bañ ko dalee def saxaaba yi ko nangoo ci moom ñoo ko njëkk a saytu seeni taalibe ñëw saytu ko ña topp ca ñoom di atbaau taabiin ñëw saytu ko. tey imam Malik ca la bokk ba taalif téere bi njëkk ci xadiis muy almuwatta ña ñëw seen gannaaw ñoom imam Shafii ñoom imam Ahmad saytu ko. imam Ahmad taalif téere boo xamante ne musnad la ko tudde ña topp ca ñoom di seeni taalibe ñu mel ne ñoom al imaamul Buxaari al imam Muslim ñëw saytu ko ku ci nekk di teg ay conditions yoo xamante ne dara lu rax mbir ma du ca ne loo xamante ne mooy firndeel wattu gi yàlla wattu diineem ji ba dara du ko xoos. ñu saytu loolu ba def ko ci ay téere ñu di ko toxal boobu ba léegi kenn mënu caa yokk kenn mënu caa wàññi yàlla wattu diineem ji ba sunu jonn yàlla tey jii am Ahmad Khalifa Niass ñëw bëgg ñoo màbbal diine ji taxaw di ko wax ci ay télé ñu toog di ko seetaan jullit ñi toog di ko seetaan te bu ko waxoon ci kenn ci waa réew mi ñëpp taxaw moo jullit ñi waa réew mi ak weneen waa réew mu dul doon buñ taaliful woon benn téere wala bu ñu yàlla bindul woon du tee diine yàlla ji dafay nekk wér. kon ku ñëw weddi sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Ahmad Khalifa Niass defee ci ak ñàkki teggin ak ñàkk xam-xam bu ko nit def nga xamante ne sunna soosu moom munul maanaam jullit bi munu koo ñàkk a xam ngir mën a jaamu boroomam waaye keneen ku mën a doon yàlla bu ko yàlla bindul woon du tee nga xam diine yàlla ji ndax sunna saa ngi fi. bu taaliful woon téere du tee nga xam diine yàlla ji ndax sunna saa ngi fi. sunna soosu nga xamante ne moom kenn munu koo ñàkk a xam kenn munu koo ñàkk a jëfe ngir yegg ci ngërëmal yàlla moom la Ahmad Khalifa màbb ci waxtu woo xamante ne bu doon dafa dal ci kaw téere boo xam ne keneen a ko taalif ku dul wala jeneen waxa ca nekk judul waxe yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp taxaw monun ndax fun jëm ndax xam nañ sun diine ndax xam nañ dayo sunna yonante yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam ndax xam nañ gravité li ngóor si wax. kon bu nu dalee ci kaw boroom xam-xam ci boroom xam-xamul islam yi bëkki démboo njaay biñ dalee ci kaw Jeune Afrique ñëpp a taxaw waaw buñ dalee ci kaw boroom xam-xamul islam na ñëpp taxaw waaye buñ màbbee l'islam nag ñëpp tal toggee seeni tànk mel na dara xewul mu mel ne sunuy mbar feggu ak yeneen yu dul yooyu moonu gënal diine ji moonu gënal source bi nga xam ne mooy sunna yonante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nanu taxaw ci mbiru waa ji nanu taxaw ci mbiru média yi nga xamante ne ñoo koy dalal muy màbb diine l'islam te kenn du wax. léegi nag kon autorité yi nañ jàpp ci loxoom balay askan wi di fajal seen bopp ndax askan wi mën nañoo fajal seen bopp kat talewuñ ko du nu dëkk ci di nappaaje seen pas-pas ak di màbb seen diine di maate ak nappaaje principe l'islam te dara du yëngu. kon nanu jàpp ci loxo ngóor si tere ñi nga xamante ne ñooy partagé ak di ko dalal ci seeni télévision mu fay màbb l'islam balay fitna di taxaw. comme ni nga xamante ne noonu la ñuy censurer ay télé ngir ne am na lu ñuy tere loo xamante ne yëggul ci li yàlla tere akub yonentam boo demee sax yàlla maanaam waree su koo tere ñu teg ci ay télévision ay sanction fa ma baalu ko ci Ahmed Khalifa Niass mu taxaw daal di weddi sunna daan ne dara wéru ci wala la ca wér tuuti la nga xamante ne day màbb l'islam day màbb diine ji te saa su ñëwee wax lu gën a garaaw la mu waxoon bu ëllëgee te weeru koor lay dàkk wi nga xamante ne nit ñi dañ cee war a gën a xam lu seen diine seen ngëm yàlla da cee war a gën a yokku ak seenu ragal yàlla nit ñi war a jàngal nit ñi àttay yàlla nit ñi war a xamal nit ñi seen boroom xamle ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca waxtu wañ ko war a def ca la ñuy toog di màbbal islam mbokk yi na ñëpp taxaw lii dafa war a arrêté. wasalaamu aleykum ñoo ngi jéggalu ci ni nu waxee ndax xëy na lu yëngu rek la ko yëngal ko ëpp doole.